dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko l'observateur yéenekaay boobee nag xëy na dikkaat diggante Senelec ak clientam yéenekaay bi ne courant ba doxatul yëf yi naka moo ngay mars ndax fintoon yi naka Senelec ñoo indi facture yoo xamante ni kenn mu ne su koo gis kenn mu ne su koo wax kenn mu ne su koo fay yéenekaay ne facture naka fintoon yi dem na ba foo xamante ni si daanaka ñëpp a singéem ñëpp a jaaxle naka ndax Senelec bii pa la mu teg gaay yi naka diis na gann lool yéenekaay bi ne Papa Mademba Bitèye ak client ba fintoon yi ñoo ngay jéem a indi naka li nga xamante ni si moo di ay explication moom ak directeur général bu Senelec nag waaye daanaka yi mbir ma kenn dégg ko waaw Woyofal nag ñoo ngay jooy noppeeguñu naka ñu ne déetawaay ñi nga xamante ni si ñoo yokk prépaye nag sëngéem nañu lool yéenekaay bi ne daanaka naka foo natt météo bi naka romb na ko 2 minutes yéenekaay di ko feelu nag yéenekaay boobu ne ménage naka surchauffé des ménages eau électricité école saabu de partout yéenekaay bi ne ñuy jooy naka ndox ak courant ñu ne déetawaay école yi naka nee na coobooy fi ñu toll nii ubbiteef bi daanaka nag mbir ma métti na lool ñu dem si libération yéenekaay mi dikkaat ci li nga xamante ni si moo di Espagne Barça wala Barsaq nag 9 pirogue maanaam juróom-ñeenti gaal yoo xamante ni si jóge woon na ci Sénégal yeboon lu tolloo ko 1295 personnes naka débarqué nañu ci fukki fan ci loo boobee naka bokk na ci fanweer ak ñaar ñoo xamante ni ay jigéen ak ñaar fukk ak ñaari ay mineur maanaam ay tout tànk 8 encore yoo xamante ni ñu ngi ci embarcation nag yëkkeeguñ foofee lépp boo ko boolee muy 497 passagers loolu bëri na lim ab gaal boo xamante ni ci 240 sénégalais la defoon naka niki démb lañ ko dal dee wallu foofee ca Dakhla Maroc naka ñeent ñoo xamante ni fi ñu toon ni rawana leen ca l'hôpital mbir mi naka gaay noo nekk di wax rek waaye jeexagul Barça wala Barsaq fi ñu toon ni moo ngi gën a ne cobboy ci réew mi tey jii li gën a fësaat ci réew mi la Soleil yéenekaay ci la xëyaat moo di naka démarrage année scolaire naka 2023-2024 xayma yi maanaam chiffre yi nga xamante ni si moo ñeel naka boobu le rentrée yéenekaay bi xëy na koo lim du tolloo ko 14325 écoles ak établissement scolaire te ñoom naka 13529 ci public bi 4 millions ak lu topp ca ñoom naka ñaari millions ak lu topp yu xamante ni si ci public la ñu nekk 101413 yi nga xamante ni si ay enseignants ñu séddal leen ak 16 académie ak 59 inspection loolu moo nekk xayma naka li nga xamante ni si moo di ubbiteefu l'école yi ak limu ndongo yi nga xamante ni si ñoo war a dem ci l'école boobu l'école sénégalaise boobee naka fintoon si ban jaaxle dëgg la ne ndax fintoon yi jafe-jafe lalu ci moom direct ñu xëy na koo fasal nee naka ab enseignant yi nag motewul li nga xamante ni si moo di école bi ñu bëri nag amuñu courant amuñu douche amuñu ndox ña sa des moom fintoon yi ndoxu taw yi nag noo leen ko cobooy 5000 ci abri provisoire yu xamante ni si ñoo nga fa ay table banc ñu ne déedéet waaye amuñu ko ay milliards yoo xamante ni si dugal nañ ko si école sénégalaise waaye yéenekaay bi neen ana fan la jaar léegi la école sénégalaise gën a souffrir fintoon yi naka jàngaru ji ko dal ba léegi naka bàyyeegut ko yéenekaay bi neen fintoon yi daanaka ay pexe yoo xamante ni si warees nañ ko mën a def rek bu école boobee ñu dal di koy sauver le quotidien ci wàllum école yooyu la desandi ak rentrée bi nga xamante ni si fond de grève des collectivités territoriales dina ko laal de loolu tax nag mu tuddee ko ni bulletin scolaire bulletin boobee naka ndax fintoon yi am ko jafe na ndax perturbation jëm ci orientation inscription yi naka défaut d'extrait de naissance maanaam kayitu juddu kin mu ne su ko am ndax boobu ak léegi naka liggéeykatu gox goxaat yi ñoo ngi grève yi nga xamante ni si moo jiite waajuru ndongoy Sénégal nee na fintoon yi seen doom yi ñu ngi souffrir ndax lañ leen teg fintoon yi métti na méttiwaay boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax nag moo tax nag fintoon yi ñu bëgg ab saafara ñu mu gën a gaawee saafara bi ñu war a ut nag ci ni mu gën a gaawee laas yéenekaay moo ngi xëy di ko fësal ndax ak li nga xamante ni moo di inondation yi paludisme bi naka moo ngi def ay ravage ci banlieue Ndakaaru ci biir si gën na faa bari loolee naka yooya bari nañ gannaaw inondation yi ndox yi taw fu ne naka poto bi fu ne yooyu gën a bari loolee tax nag sibiru si naka nee na cobbooy si banlieue bi koo gis rek naka moo ngi jooy li nga xamante ni si moo di sibiru yéenekaay bi def fintoon yi naka buñ ci gaaw jël saafara mun na indi ay loraange wax ci wàllum politique bés bi le jour di kaa naka ci impression fiche parrainage clé USB ak lettre de candidat yi ne cobbooy bari booy jaaxal ñëpp nag yéenekaay bi ne coup dur la ndax près de 100 millions yoo xamante ni si dépensé nañu ko moins de 200 fiches yoo xamante ni jox nañ ko provisoirement ñi nga xamante ay candidat lañu xalaat bi rek moo di ñu filtrer agiter pour éviter li nga xamante ni moo di banalisation ak rationaliser les dépenses fi ñu toll naka élection yooyu naka coow dina cobbooy Pastef suspendre na ay parrainage am lu xew waay ñoom naka sàkku nañ ci ay militant naka parrainage bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ñu dal di koy arrêté recours naka jëm ci fiche parrainage bu Sonko examiné ko ni ki ëllëg foofee ca cour suprême yéenekaay bi naka dikkaat ci leneen moo di Les Échos Macky Sall ak vocation républicaine bu école boobu Macky Sall veut des citoyens modèles ay citoyens yoo xamante ni si dinañu doon ëllëg ay ndaw ñu responsable Amadou Ba Aliou Dia Guy Marius Sagna candidat par procuration yéenekaay bi fi ñu toll nii waa Pastef naka taxaw nañu yéenekaay bi ne parrainage boobu ñu doon def arrêté nañ ko Vox Populi mel ni nag ko jaaxle ci candidat yi nga xamante ni si bëri nañ lu toll ko ñaar téeméer ak fukk ak juróomi candidat à la candidature niki démb foofu la ñu tolle woon ñoom ñëpp naka ñoo ngay retraité seeni ay fiches ngir uti ay parrain askan wi parrain leen su ko defee nag ñu mën a samp seenum dënd laaj réewum Sénégal gu ndaw bi ku jóg fëgg dënam ne président 215 candidats wax ci tàggat yaram ak stade yéenekaay mi xëy dikkaat nag ci Mendy ak Onana ñaari gens yoo xamante ne fi ñu tooni seeni gaaya woyof na de yéenekaay bi naka xëy di xëymaa naka la ñu enquête ci ay but yéenekaay bi ne bu dee Onana nag jël na fukk but ak juróom ñett Edouard Mendy ne ko fukki but ak juróom ñoom nag lan dal dee am ci ñetti clean sheet ku nekk moom nga dal dee am Mendy nag ak Onana fi ñu tooni daanaka nag le déclic du 16 octobre ana si ñoom ñaar rek kan moo ko siy jël lu mu ci doon li ne ñaari gardien yoo xamante ni ñoo ngi si guddi gu bët setagul ndax la ñuy enquête fi ñu tooni bari na de boo koy xool nag mën nga koo méngale
jàllale akub grillage bal bu ñëw rek dal dee dugg sport noonu tey daay neex suba du neex ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg